yéene kay yu bëri dellusiwaat nañ tey ci mbiru président Bassirou Diomaye Faye face à face bu mu amaloon ak ay taskatu xibaar fal folli wala bokk agenda politique Bassirou Diomaye Faye fes na lool ci xët yu njëkk yéene kay yi indi ay coppite ci majorité présidentielle LAMU loolu la informateur titré chef de l'État dafa engagé lu jëm ci réel politique Diomaye ndax day waajal moom boppam républicain di laajte lu ni mel dépastefisation maanaam jëlee fi képp koo xam ne ci wàllu Pastef nga bokk loolu de mooy laaj bu réew mi quotidien di laajte après dàq gi ñu dàq ki nga xam ne moo di Ousseynou Ly Diomaye tëbal na Ousseynou Ly daal di fal maître Tine jàng ko ci une bu laas maître Tine mooy porte-parole bu bees bu présidence de la république beneen pro Sonko bu ñu tëbal titre bi mi ngi ci source A grand panel di titre li ñu duppee Diomayetisation maanaam teg ay ñoñam présidentielle 2029 Diomaye dafa tànn moom boppam titre boobu moom nekk ci xët bu njëkk bu exclusif éveil moom di ñu wax lu jëm ci meetingu Diomaye bi muy waajal 9 mai ca Mbour mu ne mobilisation bu am solo la ñuy xaar ci dëkk boobule Diomaye mi ngi peese boppam ci terrain bi ki bind lu mel di las test bu rëy bu coalition Diomaye président lii quotidien yokk ci loolu di fàttali ay kaddu ministre du commerce Serigne Diop Gueye meeting boobu nag du confrontation meeting boobu dañ ci natt suñu bopp meeting boobu luñ ci jublu mooy am benn cap boo xam ne lépp lu ko tax a jóg nag moo di état de droit démocratie waaye jàmm ci biir réew mi meeting coalition Diomaye président ca Mbour étape bu njëkk Sud Quotidien moo titré lu ni mel test bu rëy ngir coalition Diomaye président lii quotidien titré loolu Diomaye ngi peese boppam ci dëkkam ci goxam les formateurs yokk ci boobu titre beneen actualité boo xam ne jàng nañ ko ci ëttu yéene kaay mu di convocation Pape Ngagne Ndiaye convoqué nañu ko loolu le indépendant titré convocation Pape Ngagne Ndiaye ci sûreté urbaine FJ di wax ne lii acharnement dong la loolu lañ mun jàng ci xët bu njëkk bu informateur réew mi di ci yokk ne Pape Ngagne Ndiaye ca sûreté urbaine les dessous d'une convocation journaliste yu Sénégal noppi leen loolu la Dakarois titré Walf Grand Place moom dafa intéressé wu ci beneen mbir gannaaw bu mu intéressé woo ci affaire Pape Ngagne Ndiaye mu di wàllu jàng ak jàngale Girassi fa bëgg structuré lii di enseignement privé bi loolu lañ jàng ci xëtam bu njëkk Soleil moom dellu si ci lu soxal wàllu mbayu mu ten verdict di kat ci affaire Prodac bu soxal Pape Malick Ndour ma journal bi di bind di laajte yi laaj naka la benn ministre boo xam ne moom nekkatul fonction mën a dagg ay billet avion classe affaires Air France yoo xam ne ñu ci diggante 3 jàpp ba ñeenti millions ci xaalis amatul fonction scandale bu mag nag ñu duppee carnage financier ci bopp réew mi ci xolu réew mi dossier bu juróom-ñett fukk ak juróomi milliards ci affaire Intermac Direct News di ñëw ci beneen scandale bu ñu duppee scandalu ñaari milliards yi